asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ñëw tey waxtaanee dugg gi nga xamante ne si kawaakib bii di Samsu di Soleil dugg na ci këram di këru Lion laataa ñu ñëw di waxtaan ci bidiwu Lion bi ci boppam incha allah mu nekk période boo xamante ne si période bu am solo la wala sax dañuy jàpp ka ne mooy période bi ëpp solo ci li nga xamante ne si mooy xam-xamu bidiw jamono bi nga xamante ne si Samsu di Soleil dafay dugg ci kër gi nga xamante ne si mooy këram nga xamante ne si bu fa duggee saxit jiddan bu bokk ci yi nga xamante ne si am na solo jar naa waxtaane jar naa bàyyi xel bu baax a baax ndax kawaakib bi nga xamante ne si moom mooy Samsu dafa bokk ci kawaakibu saxsiya waaye tamit nekk bidiw bi nga xamante ne si moom moo ëpp doole ci juróom-ñaari bidiw yi nga xamante ne si moom la ñuy jëfandikoo ci wàllu xam-xamu bidiw moo xam ci wàllu sikar la moo xam ci wàllu sarax moo xam ci wàllu ñaan moo xam bu ñuy commencé dara ak lépp loo xamante ne si dañu koy def ci wàllu mystique ci xam-xamu bidiw bi nga xamante ne si mooy Samsu di Soleil mooy bi nga xamante ne si moom moo ci ëpp doole te itam mooy bi nga xamante ne si moom moo jiite li nga xamante ne si moom mooy kawaakib bi waaye tamit suuram di suuru dimanche di yawmal ahad nga xamante ne si dañuy wax ne moom mooy bisu commencement bi loolu moo tax mu bokk ci nga xamante ne si jar na taxaw seetlu jar na bàyyi xel bu baax a baax waaye tamit ñëpp mën nañ ci profito ci njariñ yi nga xamante ne si moom moo ci nekk bu ko defee ku ci nekk nga mën cee jariñu bu baax a baax comme li may wax bu leen ko bàyyee ñi nga xamante ne si ñoom ñooy Lion yi jàpp ne ñoom rek ñoo moom Samsu déedéet ñëpp mën nañ ci profito ñëpp ñoo ci bokk incha allah ak sikar yi ak ñaan yi nga xamante ne si moom lañ siy joxe képp ku ko siy jëfandikoo di nga gis tawféex di nga gis yokkute bu baax a baax Samsu nag dafa bokk ci kawaakibu saxsiya comme ni ma ko waxee léegi waaye tamit nekk bidiw boo xamante ne si dafa nekk bidiwu nguur naka noonu it lépp loo xamante ne si dafa laal ci mbiru nguur dafay nekk loo xamante ne si dafay am solo ci moom mbiru àtte dafay nekk loo xam ne dafay am solo ci moom mbiru manarsi ak yi nga xamante ne si moom moo ci aju waaye tamit dafay dox bu baax a baax ci mbiru tahyij en général dafay dox bu baax a baax li tasihilul umur nga xamante ne si nit ki lépp lu mu bëgg mu jàppandi bu si jaaree si ay yoonam mën na ko am incha allah bokk na ci li nga xamante ne si moom moo ci ëpp solo muy siyaadatul maal war risque doolee ko ci wàllu alal ak ci li nga xamante ne si moom mooy ci wàllu wërsëg dafay dox ci fajug aajo waaye tamit dafay dox ci bu baax a baax ci yëkkati li nga xamante ne si moom mooy ay balaa ak yi nga xamante ne si moom moo ci aju waaye tamit ki nga xamante ne si dafay ñoddi mahabba ci wàllu nguur dafay ñoddi ci wàllu li nga xamante ne si mooy jalbu saadata wal baraka naka noonu it li siyaadatil xuwa alal ahda waaye tamit dafay dox bu baax a baax ci wàllu tasxiir kon mu nekk kawaakib boo xamante ne si parce que bàyyiwul dara moo ëpp doole bokk na ci yi nga xamante ne si am na solo macha allah moom nag commencé na talaata bii ñi nga xamante ne si ci la ñu génn dina fi nekk incha allah ba bidiwu Lion bi jeex ndax mooy seul bidiw bi nga xamante ne si moom moo koy gouverner signe bi nga xamante ne si moom lay gouverner ci signe yi benn rek la ci mooy bi nga xamante ne si mooy Asad mooy Lion da ngay gis que ne kon bu nekkee ci kër gi nga xamante ne si kërug Asad la dafay nekk kër goo xamante ne si këram la sax du jiddan waaye tamit bu fekkente ne si dafa nekk ci kërug Bélier foofu it bi mu fa nekkee waxoon nañu ko ci live yi nga xamante ne si moom moo weesu foofu kërug Sarafam la sax du jiddan bi mu fa génnee duggoon na ci kër gi nga xamante ne si mooy kërug Sawru di kërug Tóoro waaye tamit foofu bu fa taxawee day taxaw taxawaay boo xam ne taxawaayu xarib la bu fekkente ne si dafa taxaw ci Jawsa di Simo taxawaayu xarib lay doon bu boobaa naxsu lay doon waaye tamit bu fekkente ne si dafa dugg ci kërug Sartaan di kërug Cancer da ngay gis que ne taxawaayu xarib lay doon encore bu boobaa naxsu bu fekkente ne si dafa taxaw ci kër gii nag muy kërug Asad di kërug Lion foofu nag baytuhu foofu mooy këram foofu mooy kër gi nga xamante ne si fi la dëkk bu fa àggee dafay nekk loo xamante ne si saxit jiddan macha allah bu duggee ci kër gi nga xamante ne si mooy kërug Xasraaw di kërug Vierge foofu bu fa taxawee day taxawaay bi nga xamante ne si mooy taxawaayu xarit naxsu lay doon bu fekkente ne si nag dafa dugg ci kër gi nga xamante ne si mooy kërug Misaan di kërug Balance foofu lay xubootee foofu rek mooy fi nga xamante ne si kenn du ko laal kenn du ko rasdu bu boobaa naxsu jiddan bu fekkente ne si dafa dugg ci kërug Xaqarab di kërug Scorpion dafay taxawaay boo xamante ne si moom it taxawaayu xarib lay doon bu fekkente ne si dafa taxaw ci kërug Xawsu musalsalata la fay taxawee bu boobaa day nekk taxawaay boo xamante ne si bu baax la bu fekkente ne si dafa dugg ci kër gi nga xam ne mooy kërug Jaddi foofu it xarib lay taxawee bu fekkente ne si dafa taxaw ci Dalu di Verseau foofu moom day wabal moom itam kenn du ko laal bu boobaa naxsu jiddan bu fekkente ne si kërug Hud la nag di kërug Poisson moom taxawaay bi nga xamante ne si moom la fay am taxawaayu xarib lay doon kon gis nga période yi nga xamante ne si ci la nekk mooy période bi nga xamante ne si moom mooy gën ci moom waaye tamit dafa ñu concerné ñun ñëpp ndax ku ci nekk planète ba nga nekk la fa boole mooy Samsu ba ndax kër gu mu dugg rek
moom kër googu foofu la ñuy nekk. kon période bu nekk ñu ngi ànd ak moom, waaye dafay am période yoo xamante ne si bu ci tollee ci lay ëpp doole, ci lay gën a am tawféex bu baax a baax. rawatina ci ñi nga xamante ne si ñoom laa ciy gën a bàyyi xel mooy ñi nga xam ne ay sëriñ lañ di jëfandikoo wàllu xilmu nujum di rasu bidiw yi. ñooñu dëgg-dëgg ñooy ñi nga xamante ne si mën nañ see gën a gis seen bopp, gën cee jariñu bu baax a baax. ci wàllu bidiw yi nag ñi nga xamante ne si ñoom lay gën a jariñ ñooy ñi nga xamante ne si dañ taxaw ci burju asad ala kulli haalin. seen période la am na solo ci ñoom, waaye tamit dina am solo trop ci bélier yi, dina am solo it bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ci xawsu di sagittaire. waaye tamit yeneen bidiw yëpp képp koo xamante ne si yaa ngi koy rasdu di ci def sa ay sikar, sa ay ñaan, sa ay sarax, mën nga ci am tawfeex bu baax a baax. waaye tamit bokk na ci yi nga xamante ne si dina ci am solo mooy ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci premier décan vierge, ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci deuxième décan xaqarab di scorpion, ak ñi nga xamante ne si dañu taxaw ci troisième décan capricorne. ñooñu dina am solo ci ñoom. waaye tamit ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ci deuxième décan bélier, ak ñi nga xamante ne si ñoom ñoo taxaw ci troisième décan Gémeaux, ñii ñëpp bokk na ci ñi nga xamante ne si soleil bi dafay am solo ci ñoom. wax naa léegi bu fekkente ne si asad bi di lion bi moo koy gouverner, waaye juróomi décan yi ma wax it samsu bi dafay def influence boo xamante ne si bu am solo la ci ñoom. kon ñu bàyyi ko xel incha allah. bu fekkente ne si suuram nag da ngay gis que ne suuru dimanche la, comme ni ñu ko waxee léegi, moom mooy ñëw ci première heure bi. loolu moo tax mag ñi dañ daan wax bu jant bi dee fenk nga fenk ko dafay am solo trop, rawatina période bi nga xamante ne si. loolu moo tax mag ñi daan wax di xaar waxtu wu njëkk ci bisub dimanche pour nga ciy def say mbir. loo ci commencé ak borom bi dina ci def tawfeex incha allah. ndax première heure bi samsu mooy li nga xamante ne si moom moo fay taxaw, mooy ñëw ci première heure bi, mooy ñëw ci li nga xam ne mooy 8e heure bi, dafay ñëwaat ci 15e heure bi, waaye tamit dafay ñëwaat ci 22e heure bi. bu fekkente ne si suuru lundi la di suuru alterné, moom mooy ñëw ci 5e heure bi, ñëw ci 12e heure bi, ñëwaataat ci li nga xamante ne si moom mooy 19e heure bi. bu fekkente ne si suuru mercredi la di suuru, bu fekkente ne si suuru mardi la, Mirrix moo ko moom. loolu moo tax da ngay gis que ne moom mooy ñëw ci 2e heure bi, mooy ñëw ci 9e heure bi, 16e heure bi, ak li nga xamante ne si moom mooy 23e heure bi. bu fekkente ne si mercredi la dafay ñëw ci 6e heure bi, 13e heure bi, naka noonu it 20e heure bi. bu fekkente ne si suuru sodi la di suuru alxames, dafay ñëw ci li nga xam ne moom mooy 3e heure bi, ñëwaataat ci li nga xamante ne si moom mooy 10e heure bi, 17e heure bi, 24e heure bi. bu fekkente ne si suuru vendredi la, moom mooy ñëw ci 7e heure bi, 14e heure bi, 21e heure bi. bu fekkente ne si suuru samedi la, 4e heure bi, 11e heure bi, 18e heure bi. mën nga utiliser yenn application yi nga xamante ne si am naa habitude di leen ko jox, lu ci mel ne ay Soxaja Hisab wala Astromos, wala yeneen heure yi nga xamante ne si, wala yeneen application yi nga xamante ne si dafay wax ci mbiru planète yi yëpp da la koy indil incha allah. bu fekkente ne si suñu groupe WhatsApp bi lien bi mi ngi ci suuf it, Cheikh Mohamed dinay faral di dugal heure yi nga xamante ne si moom mooy li gën a leer pour ñi nga xamante ne si dañ koy rasdu ñu di ko bàyyi xel incha allah. bu fekkente ne si xawaatimam la, mën ngay jëfandikoo xaatim bi nga xamante ne si mooy xaatimu musaddas. ci wàllu rawxaaniya dañ ciy jëfandikoo li nga xamante ne si mooy rawxayaa ilu ak mashab. bu fekkente ne si wàllu cuuraay la, mën ngay jëfandikoo cuuraay bi nga xamante ne si mooy cuuraayu xóot, cuuraayu sandal, ak cuuraayu lima, ak cuuraayu sanfaran. waaye tamit ñenn ñi nee nañ bépp cuuraay boo xamante ne si bu neex la, mënees na koy jëfandikoo ci waxtu yi nga xamante ne si mooy waxtu samsu. bu fekkente ne si it secret yi nga xamante ne si moom lañ ciy jëfandikoo bari na trop. bépp secret boo xamante ne si bu baax la, muy dox ci wàllu ubbeeku, ci wàllu alal, ci wàllu tasxir, mën nga ko jëfandikoo ci waxtu sams yi. waaye bi nga xamante ne si bokk na ci yi ci ëpp solo, mag ñi daan ko ci liggéey bu baax a baax, mooy xulóobul xalaaixi. sirru xulóobul xalaaixi dafa bari, moo tax mënuñu koo indi fii, waaye tamit am na solo trop. bi may wax nag mooy bi nga xamante ne si moom mooy nekk 174 xawaatim wala 175 xawaatim. lu baree bari la, waaye am na solo. mag ñi dañuy wax ne képp koo xamante ne si da nga koy liggéey ci waxtu sams yi, wala période bi nga xamante ne si sams dafa nekk ci këram, suñu borom dina la musal ci ñi nga xamante ne si dañoo ñàkk. faaw nga bokk ci ñi nga xamante ne si dañoo am, donte que da nga nekk ci dëkk boo xam ne dëkk bu pauvre la. benn mag mas na ma nettali ne ma nekkoon nañ ci benn dëkk bu ñuy tuddee Colobane Saloum. mu ne période boobu amoon jamono jooju nawet bi li ci ëpp daawul neex ci côté boobu, mais am na góor goo xamante ne si moom toolam daf daan naat ba nit ñi dañuy ñëw di ko xool si. waaye bi ñu ko gëstoo dañoo xam ne ku fonkoon sirru xulóobul xalaa ay xile woon. loolu moo tax mag ñi di wax ne secret bi nga xamante ne si moom moo ci gën nit ki di ko ci liggéey mooy xulóobul xalaa ay xi, ndax dafa boole secret yu mag yépp yi nga xamante ne si dafay am ci wàllu ubbeeku, naka noonu it ci wàllu wërsëg bu baax a baax.
bokk na ci li nga xamante ne si mënees na koy liggéey tamit ci wàllu tur yàlla ci waxtu sams yi muy tur yàlla bii di yaa allahu 66 loolu képp koo xamante ne si dañuy wax ne da nga koy liggéey borom bi dina defar say mbir bu fekkente ne si da nga bëgg a dolli ko tamit ci wàllu alal da ngay sikkar tur yàlla bii di yaa rahman li siyaadatul maali war risqi nga koy sikkar ci xadat bi nga xamante ne si mooy 298 boo ko ci dee sikkar da nga nekk koo xamante ne si da ngay yokk bu baax a baax ci wàllu wërsëg tur yàlla bi nga xamante ne si moom mooy yaa rahimu it baax na naka noonu it tur yàlla bi nga xamante ne si moom mooy yaa maliku 90 képp koo xamante ne si da nga koy sikkar di nga nekk koo xamante ne si da nga am ndimbalul borom bi tabaraka wa taala naka noonu it tur yàlla bi nga xamante ne si moom mooy yaa xuddoosu nga koy faral di sikkar ci waxtu sams yi 170 da nga nekk koo xamante ne si suñu borom dina la musal dina la jéggal dina la laabal da nga nekk koo xamante ne si ku ñu musal la ci ay bàkkaar te borom bi dina la aar bu baax a baax ci wàllu kaaraange naka noonu it tur yàlla bi nga xamante ne si moom mooy yaa salaamu 122 nga ko ciy sikar da nga nekk koo xamante ne si borom bi dina la musal ci ay musiba ak ay bala bu fekkente ne si da nga bëgg a lor da nga bëgg a dafu lor boo xamante ne si dafay jëm ci yow man ngay sikar tur yàlla bi nga xamante ne si moom mooy yaa moominu naka noonu it yaa baari u yaa musawiru yaa rafihu yaa alimu yooyu yëpp bu ci nekk am na ay xadat ak ay sirru yoo xamante ne si baax na nit ki di ko sikkar ci li nga xamante ne si moom mooy waxtu sams yi incha allah si live samedi bi dinaa si gën a yaatal gën a joxe yeneen secret ay xawaatim yoo xamante ne si dinañ leen ko baaxee pour ngeen mën ko jëfandikoo ak ay secret yoo xamante ne si mën ngeen ko jëfandikoo ci wàllu yokkute ci wàllu ubbeeku comme ni ma ko waxee léegi période la boo xamante ne si macha allah période bu baax la wala bokk na ci période yi nga xamante ne si ñooy yi gën mooy yi gën ci waxtu samsu bu fekkente ne si dafa nekk ci kër goo xamante ne si këram la nga mën ko ci dee def incha allah dinañ si ñëwaat ci ak yaatal incha allah fii ak benn fan ñaar tamit dinañ waxtaanee burju bi nga xamante ne si mooy burjul asad maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen jaajëfal dig daje bari ñoon incha allah in uridu ila islaha ma stataxtu wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh